solo ci wàllum bayre tey mbir mi ñu leen indil moom la mag ñi naan bayre bukki tey lañ leen indil mu doon mbir mu am solo tey ñu leen koy baaxee kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. defee ñu ngi leen di nuyu di leen sant te it di leen wax ni bég nañ lool te it gis nañ seen taxawaay ni rafet na lool te di leen wax ni yàlla mi nga xam ni moo am pay mu fayal ñu leen ndaxte doon ngeen nit ñu baax ba noppi doon nit ñu rafet xalaat ba noppi ba pare seen bi ngeen jël bëggal ko seen bopp ba noppi jàppee ko seen ba noppi di ko partagé ndaxte loolu rek nit amul fayam te di leen wax ni saa su ne bés bu ne ñu ngi jéem di dox suñu kéemtalaay kàttan ci la nga xam ni mooy njariñu jaami te di leen wax ni lépp loo leen am loo leen di laaj rek mën ngeen ko laaj ci commentaire yi ndaxte tey kiñ leen indil lii dafa doon loo xam ni nit a ko laaj ci commentaire moo tax ñuy bëgg ngeen def seen laaj ndax boo leen defee seen laaj rek day aju ñun ñu xam ni carrément lii yéen lii ngeen mooy seen soxla ñu mën cee dox duñu demee boobaa ñun lañ leen bëgg a jox dañ leen di jox la nga xam ni mooy seen soxla te boobaa lay ëpp njariñ te di leen wax ni ñu ngi gën di bég si yéen di leen wax ni ñaa xam ni dañoo bees ci seen bi ñu abonné mooy la xonk loolu ngay dem nga cliquer ci abonné nga activer lañ naan cloche bi boo ko activer mooy cloche bu ñuul bi ci gën a ñuul ngay activer boo ko activer nga def m ba noppi nga daal di def sa laaj ci commentaire yi wala booy rafetlu nga rafetlu ci commentaire yi te di leen wax ni gis nañ remerciement yi gis kontaante yi te di leen wax ni ñu ngi gën di bég si yéen ndaxte chaîne bi moom duñu sax dàkk si di indi la nga xam ne mooy njariñu jaami ña nga xam ne nag ñu ngi laaj numéro yi maa ngi leen di ñaan seen numéro yi jarut di aju ngeen koy def ci commentaire ndaxte numéro dafa doon loo xam ni dafa privé loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel moo waral loolu seen numéro yi jarut di def ci commentaire yi numéro incha allah am na lu may taxawal ni bu suñ borom dogalee mu noppi dina am numéro yu ma ci joxe incha allah ndaxte am na ñoo xam ni dañuy bëgg di laajaat question mu gën a leer am ñoo xam ne nag dañoo soxla jëflante gi bu nekkee question dafa leer nga bëgg koo laajaat mu gën a leer boobaa day aju nga laaj ko ci commentaire yi man moom gis ngeen damay tontu ñëpp yéen ñëpp xam ngeen loolu damay tontu ñëpp ndax damay jël 1 heure de temps di ci tontu ci commentaire wala ma jël 2 heures léeg-léeg ma tontu ba nga xam ni sonn naa dem naa ba ne sonn naa ne xaaral ma dallu ma bàyyi ba suba ma dolli wax ma tontuwaat moo waral may wax ngeen ni ngi laaj seen question ci commentaire ndaxte ñun moom liñ fi nekkee mooy di jéem di dox la nga xam ni mooy njariñu jaami ndaxte mooy suñu mission te lay tax ñu àggale ko yéen ñu ciy jàppale mooy seeni soxla ngeen laaj ko ci commentaire ñu mën cee dox waaw bu ko defee tey kiñ leen indil mu di mbir mu am solo ci wàllum bayre ndaxte bayre toll nañ jamono joo xam ni dama jàpp ni ku ko wutut wala ku ko amut xamoo fi nga taxaw yow dangaa xamut fi nga taxaw te bayre dafa doon loo xam ni ñàkk ko wóorut guñ ne la lii day maye bayre te génnul sa diini génnul ci sa aada génnul sa la nga xam ni mooy sa moral mën nga koo def ndaxte lu baax na la mën a jariñ rek ngay xool lii baax na ma ngay jariñ naa def ndax ndaw boo tollee la nga xam ni mooy lu baax dee ko def ba ëllëg yow boo demee ba nga xam ni toll nga ci foo xam ni dund gi mënatoo faa wut dara ab réccu du dugg ndax li ngay doon ndaw yëpp yaa ngi doon dox ci la nga xam ni moo doon jariñ sag mag mën nga cee dox nag suñu borom dogal la nga bëggoon mu jariñ la sag mag amoo ko fekk yaa ngi ci doon dox en 100% waaw moo waral ndaw boo ci tollee lépp loo xam ni ñu ne la lu baax la
dee ci dox bul taayal tewit bul bañ ku la xalab ndax ña lay xalab ëllëg xamoo ba xam dañuy dee bala fi xamoo it ba xam ëllëg danga fi nekk ak ñoom ñoo lay ree waaw moo tax ndaw day ut xam-xam di ko sàkku ndaxte jamono fiñ toll la tey kiñ leen indi dafa am solo lool te di leen wax ngeen bàyyi xel ci tegtal bi ndaxte bëgguma di ci jaaraat wala question yi tegtal yi ñàkk leer kii ñu leen indil tey kii ngeen di gis ni karaw yi bukki la mais nday mbir mi kii tey li ma ci am daa bariwul su ngi fi or la li fi des moo bariwul kii su ngi fi xaalis la kii nag mooy suufu marché mais suuf si uutin jàngaloon naa leen ko dangay agsi fa nga xam ni moo ëpp mbooloo fa ngay wutee suuf si dangay xool marché bi fa nga xam ni fa la mbooloo mi daje nga dugg seen biir tibb fa suuf waaw dem sa yoon waaw yaa xam nag pexe moo koy defee kooku man sa soxla lay doon ndax moo lay jaral waaw wala foo xam ni xam nga ni fii mbooloo maa ngi fa taxaw waaye bul bàyyi ba mbooloo ma dem nga fay tibb jamono jafa mbooloo mi taxaw nga ko soxla bu ko defee mbir yaa ngi léegi defarin gi lañ leen di won moo tax may bëgg ngeen di bàyyi vidéo yi xel bu baax dama leen di wax benn mbir jamono ji ñu toll gis nga li sëñ Fallou waxoon yal na ko yàlla yërëm te yokk leeram ku gëmul xar fa xuufa ne la fuuf rek naan gëmuma sëriñ wala sarlatan yi wala nangam ak nangam wala am na ñoo xam ne bu ñu déggee baatu ñaan rek jàpp nañ ni carrément kooku baaxul moom ñun ñoo xam ne noonu la ñuy dundee te loolu baaxul nit du yor jenn jikko ji luñ la wax rek nga xool la ca ñaaw njottu gu ëpp baaxul day xalab loo nit te da koy gàttuloo wërsëg luñ la wax rek nga ne baaxul ñii c'est-à-dire ñu ngi génn te xoolal la nga xam ne mooy la baax nga jël ko nga jariñoo boo gisee ni carrément lii dalu sa xel nga ba fa dem xool la nga xam ne moom lañ fay joxe dal na sa xel nga jël nga jëfandikoo ndaxte lii ñuy jëfandikoo suñ borom moo ci sàkk benn bu nekk te benn bu nekk gisuñ ci la ci aay waaw moo waral léeg-léeg waxtaan gi day baax ndaxte bëgg naa képp kuy gi dégg suñu kàddu rek di jariñu te léeg-léeg li tubaab bi naan état d'esprit dangay yor état d'esprit boo xam ne dangay dem bu mujj gi di jàmba ndax te yow tey ji nga xalab lii suba ngay toog naan diwa tax yooyu amul njariñ jëlal lii bu nekkee bëgg nga jariñu waaw bu ko defee nga wut kii tey duñ ko ëwee ak der morsa ngay wut ndaxte moom dafa am geneen gu muy ànd ak mu ne ko man defee moom mi ngay jël boo ko jëlee suufu marché si moom mooy jiitu moom ngay jël nga def ko ci sa mos bu ko defee nga teg si nag kii karawu bukki mi moom ngay jël karawu bukki bi moom nga ciy teg nga def ci mos gi bu ko defee nga jël ci sa sungufu or si jarul sax muy bëri loo ci am baax nga wis ci sa kii nga jël ci sungufum xaalis mi nga wis ci sa kii léegi def nga yaa nga xam ne moom lañ leen wan yaa ngi gis bu baax léegi noppee ko kii nag dool di ñëw waaw parfum bi lañ naan aaruna xool ko bu baax aaruna waaw xool ko bu baax aaruna moom ngay wut nga defee parfum gi daal di ñëw ndaxte parfum bi du benn yoon bii nga ko soxla ndax topp la dafay am suivi waaw bàyyi la nga wax te bàyyi la moom du dangay def moom ak catayam waaw dangay jog tollaat benn jamono rek dàbbali kii même boo judduwaalee bayre sax ñu bëgg koo fay sax nit mënul ci daal boo judduwaale wutit bayre da nga am bayre bu la nit ñi yëgul moom nga jël sa aaruna gi nga def dañ la yëg
def nga aaroona gi ba noppi nga jël kii tey jël nga ko nga jël ak moos ak buum nga fas wala nga jël pusa nga ñaw ko muy gën a dëgër ka nga def ak buum léegi fas nga ba noppi nga fasee ba noppi parfum bi am na ci waaye bu la neexee tey nga jël nga dolli ci tey parfum tey dolli nga ci parfum def nga sa buum ba noppi kii nag ngay jël ci boppam doo ko ëw nag nii lay mel moom ngay jël barab ba nga xam ni tey moom ngay liggéey bu nekkee da nga liggéey ci bërëb mën nga koo def fa ngay toog bu nekkee loolu yépp gënalu la nga jël ko nga def ko cëwali ñu takkal ëwal la ko nii nga takk ko sa ndigg waaw boobaa lii lañ lay ëwal mais duñ la ëwal lii morso bi kenn du ko ëw morso bi nag morso boo am baax na ñuul baax na xonk baax na weex baax na jaune baax na bleu baax na morso boo am baax na waaw morso boo am baax na morso bi moom amul choix bu ko defee nga jël lii nga takk ba mu dëgër boo takkee ba mu dëgër ba leer na ni defal nañ la cib cëwari nga mën koo takk sam ndigg nga def ko mooy gën ka nga kay def barab boo xam ne mën ngay jug di toog bu nekkee nag barab boo xam ne yaa ko moomal sa bopp mën nga koo def ci table ba ngay toog banc ba ngay toog nga koy def kii nag léegi boo demee nag ba jamono nga dem ba ci yàgg xool ni xet gi ma ngay wàññeeku da ngay dàbbali comme ay ñetti fan ñeenti fan xet gaa ngi wàññeeku da ngay dàbbali nga jël sa aaruuna tëppal téeméer lay jar cherut kon ñun dañuy xool la nga xam ni mooy la yomb sungufu or cherut sungufu xaalis cherut kii bu seeree ba seer 5000 francs lañ lay wax kii bu seeree ba seer 2000 francs nga ciy jënd waaw karaw bu ki cherut ay 1000 francs 2000 lay jar ma nga noonu kon lii xam nga ni yomb na tey lii ku ko deful da ngaa bëggut bayre lii mooy bayre bukki mbir maa ngi nii kii moom boo ko def amul nag def gi nag amul bés boo ko defat boo amee jot rek defar ko baax na waaye nag li gën ci defar gi mooy bul ko di defar ci mbooloo wéetal nga def ko moo gën waaw comme ni ñu wéetee nii guddi na waaye wéet gi du vidéo bi kase waaye bu nekkee mën nga wéetee noonu defar ko mooy gën nga wéet nga defaral ko sa bopp nga teg kii moom suñu borom bu dogalee sangu nag amu ci moom mu ngi nii waaw waaye li njëkk mooy ma wax la genre yi yu ni mel nii boo ko yoree cat dana la xaw a sonal léegi nag nga jël nag bu nekkee cat dala xaw a sonal nga dem ci vidéo ya nga xam ni jàngale naa ci cat waaw yaa nga xam ni mbiru xaylaat mbiru poftan be mbiru li ngoom beeg yu ni mel demal ci vidéo yooyu nga sangatu cat ba noppi nga doon di jëfandikoo lii nga jël vidéo nga ma def si asmaawu tëxli gi nga jëfandikoo ko ndax yii am na solo léegi boo ci noppee nii tey noppi nga ci gaaf ga nag moo taxoon may wax nii gaaf ga nag laa lay wax bayre bukki coow daal la dikkal da ngay wut kilo gerte bu nekkee góor nga bu nekkee jigéen nga wut liibar waaw kii lii tubaab bi naan expérience personnelle waaw expérience personnelle dëgg la mag ñi lii rek lañ la daan jox waaye kii maa la ko joxaale waaw maa la baaxe waale lu ni mel wutal kilo gerte bu nekkee góor nga jël ko sarax ko kooko sarax baax na waaye bul ko jox gone jox ko mag moo gën waaw wala nga jox ko ñay ataaya wala ñay ko mën a jariñoo ci saa si day baax nga ñaan ci yàlla musal la ci kullum coow yàlla musal la ci nay ko nit ñi sàqami te yàbbi la cim coow dana tax ni coow bu ñëw duñ la ci boole ndaxte bayre bukki coow nga bokk ci day yomb da ngay xaw a weex dunk waaw kooku moom nit nga jox ko mbir waxoo ko conséquence bi gënul waaw boo yoree lu baax nit mbir mën naa baax lool amaale la cay la nga xam ne mooy conséquence waaw garab yi tubaab bi liggéey am na yoo xam ni mën naa ne garabam yëpp am na yoo dañuy amaale conséquence lii nag da di mbir moomu gaaf googu moo ci ne coow nga bokk ci day yomb bu nekkee jigéen la doo jël kilo da ngay jël kilo bi nga wàññi ci genn wàll liibar
mu doon liibar ak genn wàll liibar nga ciy wàññi nga saraxe ko, liibar ak genn wàll liibar ngay jël nga saraxe ko. kilo bi liibar rek nga ci wàññi, genn wàll liibar rek nga ci wàññi nga saraxe ko. bu nekkee góor nga kilo ngay jël añ ci nga saraxe ko, mu dindi gaaf gi nga ñaan yàlla buñ sàqamee gerte gi rek nit ñi yàbbi la. waaw tey nag vidéo bi loolu la woon, di wax nit ñi ngi bëggaat ci yéen bu baax, dañuy bëgg rek explication yi di leer ndaxte it am na ci solo. am na ñoo xam ne ña ngi naan kàddu gi bëgg nañ mu gën a jóg, waaye nag xëy na ci kaks yi may enregistré la, xëy na ci kaks yi, ndaxte looy gën di dem ci mbir di ko gën a comprendre. ndaxte même vidéo ya nga xam ne sax si montage bi mooy bi mujjee dugg ni montage bi dama ciy juumoon, ba ma demee ba kilifa woo ma nag ne ma àggali woo mbir mi nga xam ni montage yi dama ciy juum. waaw moo tax mbir looy gën di dem nga koy gën a xam. kon nag tey vidéo bi loolu la woon, di leen ñaan ngeen abonné te bàyyi topp xel mbir yi te partager vidéo yi, te di leen santaat di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen xéewal goo xam day kawe seen njott. kon vidéo baa ngi